Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf dimanche naqar wànd ak tiis wu rëy moom la ñu dund ca Malika ubbi l'Observateur juróom-benn xale yu faatu démb ca plage bu Malika yéenekaay bi nañu dañoo àndoon ak seeni moroomi élève dem géej fa la ñu labee jaara ca faatu am na ci ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi leen di wër kenn gisu leen waaye juróom-benn yi lab ba faatu moom loolee lu wér la journal Les Échos xëy di wéral xibaar bi bind ci xëtam mu njëkk ne juróom-ñeenti nit ñoo lab ci géeju Malika ga juróom ya ca géej ga la ñu faatu ñu sowee ci ñoom ñeent juróom-ñett ci juróom-ñeenti nit ya lab ci géej ga yéenekaay bi nee nañu xam nañu leen ci ñoom am na ci élève yu toll ci fukket ak ñeent jàpp ñaar fukket La Tribune nañu juróomi nit ñoo faatu ñett ñi jot nañu leen a identifié am na it ñeent ñoo xamante ne ji sauvé nañu leen ba évacuer leen libération nañu plage bu Malika li mu jël ci ay bakkan démb jéggi na dayo lu mat fukki nit lab nañu fa ñetti néewaana ba sub tay bii journal bu xëy te fekki jiwul Macky Sall ca tournée économique am ba muy amal ca nord bu Sénégal Vox Populi nañu président Macky Sall ak tournée économique bi muy amal ca tig-tigal woowee askanu Podor wan nañu ko ne bu dul yow di keneen leneen lu ci journal bi seetlu moo di guerre des chefs gu mag moom am na fa ba Macky Sall diggee fa ay arrangement ci diggante Aïssata Tall Sall Racine Sy ak ñeneen ñi Le Quotidien mel ne ku naan ko Macky Sall diggewu ca benn arrangement jéemu ca dara da caa raxasu ba set wecc li mu wax Racine Sy wax ko Aïssata Tall Sall moo di jéem leen a waxtaan ba juboo ci seen biir las moom it li mu gis ci tournée Macky Sall bi ci diwaanu Ndar Dagana ak Podor moo di nord bu Sénégal lalal na président Macky Sall tapis rouge mu di ca daagu nu mu ko neexee kadduy El Hadji Malick Gaye directeur général bu AGETIP ci xët mu njëkku la Sénégal journal bi nañu bi ñuy def pose première pierre bu tali buube njàndaan giya fa la meerub njàndaan bi di El Hadji Malick Gaye waxee président Macky Sall ne ko président li ngay wax yaa ngi koy def léegi nag ñun ñoo war di wax li ngay def ki def ca tournée bu lu rëy lu ñuy waxtaanee ba léegi la Sénégal nee nañu moo di ministre enseignement supérieur maire bu Ndioum wane na ca tournée ba ne fu mu dëkk moom Cheikh Oumar Anne moo fay buur di bumi pooloo mu bari ma mu fa dajale woon ak mobilisation bu rëy ba mu fa def moo fay firnde la Sénégal ne nañu moo tax sax ba Fuuta Tampi gi ñuy wax feeñul fenn moo tax it président Macky Sall sant na ko bu baax a baax journal bi dolli ñu ci ne inauguré nañu fa li ñu naan espace numérique ouvert mu di ENO di mbir mu ñu jagleel mbooleem département yi ci réew mi suur soit nañu Macky Sall daa mujj yéemu ci ceexnom bi di Cheikh Oumar Anne ndax mbeddi commune bi ak ne mu feese woon ki militant yu génnoon doon teeroo ko tatagal président Macky Sall kàdduy maire bu Ndioum ci xët mu njëkku libération mu dafa xamal président Macky Sall ne boo tëddee nelawal man ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoo la dig ne fii moom da nga koy gagné à 99%. journal lay fa jànge ci ne mobilisation bu rëy bi am ca Podor wane na Podor nooy na nepp ngir Macky Sall li wow kong source ne nañu moo di xeer yu rëy yi Mamadou Mamour Diallo Dior Moustapha Diop maire bu Louga ubbil yéenekaay bi journal bi mi ngi ñuy xamale bi Macky Sall dee jaar Louga ngir wutali nord bu Sénégal mel na Mamadou Mamour Diallo kot mooy responsable APR bu Louga bi jugoon ànd ak nitam dem teeru ji Macky Sall ànd ak moom gunge ko ba mu génn Louga fa la dalee nag ci kaw maire bu Louga di Moustapha Diop wax ne bi ma gisee marché central bi ak ni mu mel ci salte dama rus Louga méritewul li ne ba ñuy fal ab maire li ñu doon xaar ci moom moo di mu taxawu jafe-jafey dëkk bi waaye faluñu maire boo xam ne same ñu gis ko ci dëkk bi mu ne leen nag na seenum xel dal ndax juróom benn weer rekk moo ko fi dese ñu des ak politique bi ba tey ak l'Observateur mi xëy di ñu wax ni mbir yi tëddee woon ca Géejawaay ci week-end bi yéenekaay bi nañu Lat Diop moo fa wax ju rëy moom directeur général bu LONASE bi responsable politique APR ci Géejawaay moo ne musuma nangoo tudd tur Ousmane Sonko waaye tey ji dama koy tudd ngir xamal ko ne ku fi taalati suñuy kër dinañu exploser sa bos mairie bu Ndakaaru lébuy Ndakaaru yi tànn nañu seen bos suur soi nañu Abdoulaye Diouf Sarr la ñu tànn nee nañu moom la ñu bëgg mu doon maire de Dakar seen jeneen doom di Alioune Ndoye doon maire bu Dakar Plateau ndax Ndakaaru dëkkub lébu la lébu moo fi war a doon ab maire duñu nangulit kenn di leen tànnalub candidat la Sénégal ne ko déet waxuñu loolu de collectivité lébu yi li ñu wax moo di Abdoulaye Diouf Sarr wala Alioune Ndoye la ñu bëgg kenn ci ñoom doon maire de Dakar Les Échos nañu imam ratib Alioune Moussa Samb li mu wax dafa leer nee na seen candidat ngir mairie de Dakar Abdoulaye Diouf Sarr la seen candidat ngir Dakar Plateau Alioune Ndoye la wax ji ci xët mu njëkku La Tribune waxi Moustapha Diakhaté la journal bi nañu moom Moustapha Diakhaté ancien chef de cabinet bu président Macky Sall moom la ñu invité woon démb ci émission Grand Jury ci rajo Futur Média mu wax fa ne coowal troisième mandat li ñuy wax ci réew mi première dame bu Sénégal di Marième Faye Sall àndu ci doxul ci yooyu yeneen yu garaaw a ngi am ci réew mi yëral xët mu njëkku L'Observateur journal bi nee nañu am na lu ñu naan protoxyde dépp xeetu drogue boo xam ne ci ay manque lay nekk lu ñu xam la ci réewum France mu gaaw lool ci tàggale nit ak sagom xeetu drogue boobee yegsi na ci Sénégal mi ngi ci réew mi daaw ci 2020 gi ba léegi